Vienna albi fune ni lima gisi tablo te tre joli. Fatelingen mo jowa kam. Fatelingen mo lep yen dal yan len yalla doli jam. Parce que li nga xamantene mom ngeen di dundal ni muy ar c'est très important. Nun Senegal yalla si bopom mo nu bolek ar bon xamna ne su lu ngeen meuna dugga di ngeen ko defar ba mu bax kenn du ko yax yan len yalla doli ar may len ngeen dund ba doyel parce que don ngeen mami indi ngeen mami andi ngeen grand yi parce que les Issa Soare et consort moy jowo kam di sunu mak nu bokko wakam man bo ma len gisse ngeen di yenguni besam bobu ñu yobbu won Dakar rek lay xalat ngon yalla mi dara teewul yal na len yalla jappale bokku barka Muhammad xam nga lu tax ñepp di ci wax parce que artiste la xam nga lu jot rek yalla mo koy def pis bi fañ ko liggéey xawmako tayeur bi xawmako won bi mu nekké xalé wëñ gi fañ ko def rek xawma fa mais yalla ci bopam mo mana coordonner ba fexé ma bolé ñu ñëpp ba ñu dégalé li ba ñool mako ma sol ko tok ci boru Khalidou sante yalla